mu nuyoo ak yéen saafonte ak yéen bu ko defee après ñu mën a xuus ci waxtaan bi sëñ Bass maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñoo ngi lay fay soxna si di la ñaanal yàlla jàmm di ko ñaanal képp ku ñuy seetaan di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaam ala seydina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur ñu ngi nuyu àdduna bépp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp. jërëjëf Serigne Bass tey nag dañoo fas yéene waxtaan ci li ñu naan cat ñii naan am na ñii naan amul waaye nag ñu mën a jàpp ni am na ndax bëri na ci jamono ji ndax Sénégal lañ nekk on a nos réalités wala boog man ci àddina lañ nekk dañu am suñu ay réalité te léeg-léeg dañuy gis nit ci mi ngi jaamu yàlla mi ngi def li mu war a def li yàlla santaane waaye dañuy gis à chaque fois rek surtout ci ndaw ñi dafay bëri lu leen di kale lu leen di bloqué ci seen wàllum liggéey ci seen am na ci ñoo xam ne jigéen ñi sax ñi ngi naan tey cata leen tere sëy ñu ci bëri am ci góor ñi ñoo xamante ne nee nañ cat moo leen téye ba tey lu ñu sumb sax wala lu ñu sóobu rek ci wàllum liggéey du dox yow sëñ Bass ma lay laaj nag ndax cat boobu yow bokk nga ci ñi gëm ni am na wala. waaw cat dafa nekk loo xam ne dafa am lu am la. ndax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bi cat moo leen rey moo leen yóbbu ci biir bàmmeel wala xaajoon ñetti xaaj benn xaaj bi cat moo leen yóbbu ci biir bàmmeel cat nag xam nga ñun sénégalais dañoo mën a wanewu sénégalais dafa mën a tiitaru sénégalais dafa mën a jël ay mbiram weer ko ci mbedd mi. maanaam di ko fësal. waaw di ko fësal. te cat mi ngi ànd ak ñun da lay topp ba ci biir bàmmeel tey boo demoon ci biir bàmmeel am na ñoo xam ne cat moo leen fa yóbbu boo demoon ci biir prison ba am ñoo xam ne cat moo leen fa yóbbu ci biir kër yi ñi tëdd mënu ñoo jóg cat moo leen ñu bëri cat moo leen tëral cat nag dafa nekk mbir moo xam ne ci làmmeñ lay génne wala bët wala nopp am na nit ñoo xam ne lu ñu dégg mu yàqu am na ñoo xam ne lu ñu gis mu yàqu am ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu ndax soo gisee ci yàlla sunu borom ginge ñu boole ñoog ay mbir yoo xam ne dañ ko war di def te léegi kenn defatu ko maanaam muslaay maanaam léemu soo gisee ñu bëri defatuñ ko da ngay talatuñ ko kenn amul droit tëdd sa kaw lal te léemu woo même biir duus kenn amul droit dugg ci duus te léemu woo kenn amul droit génn sa biir kër di liggéeyi wala ngay jàngi wala ngay dox yiite te léemu woo lépp yàlla defal la ñu ko ay léemaay pour ñu war koo def pour mën a jëriñu mu sàkkal ñu ay garab yoo xam ne nag maanaam da koy dindi ndax dafa am catu biir am catu biti nit ki mën na di jàng mën a jàng lool dem ba université cat dugg ko mu yàqule mën na dem ba am diplôme yi mu soxla yëpp ci àdduna cat dugg ko mu yàqule nit ki mën nga am borom kër di ànd ak moom seen sëy bi neex lool maanaam nga jubóog sa borom kër ngeen ànd nekk benn sëy bi neex lool cat dugg ci sëy ba yàqu nit ki mën ngay tabax sa kër ba mu des ay bunt ba mu des karole ba mu des peinture cat dugg la bâtiment ba dootul àgg da nga koy mujj jaay nit mën ngaa yor sa oto maanaam jënd oto bu bees pour léemu woo ci defoo ci dara maanaam yore oto boobu cat dugg ci ba nga këppoog oto bi accident wala nga mbëkkanteeg beneen oto wala beneen musiba ñëw dal ci biir oto bi ànd ak yow dal ci biir oto bi ñun nag ñun ñoo ko def ñun sénégalais yi ndax soo xoolee suñu mag ñi da nga daan ñëw nee na Cheikh Ahmadou Bamba ñu la fàttu na tëju na léegi fàttu amatul léegi lépp ci mbedd mi lañ koy defee léegi da ngay gis sax jigéen boo xam ne day toog yore portable am nekk ci biir néegam def nii dugal ci internet bi mu tas ñu gars yi partagé ko mu dem xam nga li nga xam ne dañ ko waroon nëbb yëpp dañ ko feeñal ci mbedd mi moo tax boo xoolee fukki nit yoo gis juróom-ñett yi am nañ ànd nañoo cat rawatina nag suñu mbokk jigéen ñi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko indil benn waay ndax waa ji dafa nekk ci biir dex gi di sangu nekk góor am yaram di sangu
am ko fa romb ne waaye kii dëndam bi rafet na de waaye kii xoolal kii ni mu rafete formam bi ni mu rafete waa ji dem bi mu demee rek waa ji daanu feebar paralysé tànk yëpp bañ yaram yëpp bañ ñu yenn ko yóbbu ko ci yonent bi ne lan ngeen xalaat ne kii lii moo ko jàpp ñu ne am na benn waay daal bu fi romb nee na kii dëndam bi dafa rafet kii formam bi dafa rafet bi mu ko waxee daal yàggul tuuti rek mu daanu mu ne woo leen ma kooku bi ñu ko woowee mu ñëw yonent bi dafa wut ndox taaj ko ñu jox waa ji mu galaxndiku tuur ko ci biir ndox mi ñu sang ci waa ji mel ni dara mosu koo jot kon loolu làmmiñ moo ko def noonu ñaata nit ñoo yàqule ci làmmiñ ñaata nit ñoo yàqule ci cat kenn xamul nu mu toll ci àdduna léeg-léeg nga gis koo xam ne day mel na mu war a mel mu nekk jigéen mel na mu war a mel réglé toog seen kër mais mënut a fexe ba am borom kër ndax cat topp na ko léeg-léeg nga gis koo xam ne ndax soo xoolee suñu jigéen ñi ni ñuy soloo baaxul ndax xam nga yàlla bind la ci ni mu ko neexee am na façon tuba yu ñuy sol wala façon robe yu ñuy sol wala façon yére yu ñuy sol danaan ñàpp seen yaram da ngay gis kii formam na mu mel nga gis benn góor goo xam ne maanaam ma nga toog nga romb ko mu xool ba gis xam ne kii maanaam même boo sumeeku woon sax forme bii nga am nii du ko paase mu wax mën na laa dugg wax jooju mën na laa topp maanaam ngay yàqule da ngay dem ba mu yàgg doo toog maanaam koo waxal am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy ñëw wax ak yow ba ne samedi laay takk wala le 5 wala le 20 laay takk dem ba ci biir gàllankoor jàpp leen ñu bàyyi maanaam da ngay dem ba mujj nga découragé sa jigéen bu découragé baaxul jigéen bu découragé li muy mujj dem taxaw ci mbedd mi di jaay boppam. sëñ bi dogguma la waaye bu ma la dégloo dafa mel ni kon cat nit ñi ñoo ko provoqué ci seen bopp nit ñi ñoo xëcc cat ci seen bopp. voilà xam nga nit ñi am nga Sénégal moo ma concerné donte maa ngi wax ak àdduna bi yëpp waaye comme Sénégal lañ nekk te ñu ngi toog fii Sénégal di jàkkaarloog sénégalais yi ñuy def. mbir yi nga yàlla wàccoon na ak ñun yàlla ba mu ñu sàkkee maanaam jël 124000 ci ay yonent wàcce leen la wàccoog ñun loolu doy ko mu andi Serigne Touba maam El Hadj Malick maam Limamou Laye xam-xam ñooñu ñëpp yàlla moo leen fi wàcce pour ñu defar jaam ñi defar nañ ba sonn mais ñun lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp ndax sénégalais jamono bi ñu toll nii fomm yi dafa bari. caaxaan yi dafa bari fomm yi dafa bari maanaam soo génnee guddi mu tombeek àjjuma wala samedi wala dimanche da ngay defee ne nekkoo Sénégal xam nga dëgg rek mooy dëgg da nga naan man mii xanaa nekkuma Sénégal te yooyu yëpp cat mën na la faa toppee gis nga ku reer toog yaa xam télé ngay seetaan yaa xam da ngay jàng alxuraan yaa xam da ngay jàng xasaayit dem bay tëdd nga léemu bisimilahi rahmaani rahim nga def ko fukk ak ñaar nga tëdd cat mënu laa jàpp jinne mënu laa jàpp liggéey mënu laa jàpp. justement sëñ bi ci loolu laa bëggoon ñu wax ci ndax cat tey am na ñu muy jàpp ak ñu dul jàpp. amul ku mu dul jàpp cat moom ku def lu tax cat jàpp la am ñoo xam ne defuñu dara te catu nañ leen xam nga da ngay xoolal da ngay jëlal koñ bu nekk ñi may déglu nañu xool koñ bi. da ngay gis xale boo xam ne dafay tekki mu gaaw tabax kër mu gaaw takk soxna mu gaaw nga gis accidenté na dee na wala feebar na dee na da ngay dégg sax olof di ko wax su teel a sotti baaxul déedéet teel a sotti ñëpp moom lañ bëgg waaye teel a sotti dafa am lu muy àndal day ànd gis nga yàlla ku ko bàyyi maanaam ku bàyyi yoon bi mu ñu jaarloo ku ko bàyyi rek da nga koy gis problème yi yëpp dañoo. bàyyi yoon wi nga xam ne ndax yàlla benn boulevard yoon bu jub lañu teg mais yoon yooyu nag dafa am ay ni ñu koy tekkee am na benn borom xam-xam mag dafa rëdd benn yoon def lu mot fukki yoon ak ñaar yoo xam ne dafa jàdd ne fii juróom benn mais yoon bi jëm ci yàlla boo ko xoolee ni mu ko desee yoon bi dafa ñaaw dafa rafetul ndax nee naa la seytaan yi lu baax ci jamono bi ñu toll nii dafa ñaaw lu bon dafa rafet. soo xoolee bërëb yi ñuy fawee maanaam bërëb fawukaay yi xoolal stade yi xoolal grand théâtre bi xoolal ay Sorano yu foofu place fawukaay yi xoolal boîte de nuit yi ñuy baale xool ni mu rafete buñ ci yëkkati du taxaw dañ koy liggéey ba mu rafet def fa ay lamp yoo xam ne
yu seer boo duggee muy rey boo duggee rek maanaam da ngay gis dafay rafet mais xoolal bërëb yi ñuy jaamoo yàlla maanaam jàkka yi gisoo fi benn jàkka bu àgg maanaam pour song jàkka mu àgg moom bariwul am na ñu koy def mais bariwul chaque jour boo duggee ci jàkka yi da ngay gis gaa yi yëngal ay mbuus naan aca lu waay mën ci jàkka ji nga yore ay millions di jógal ay 1000 francs ay 100 francs doo ko gis kenn tàbbal na fa 5000 maanaam yàlla dañoo jaarloo ci benn yoon woo xam ne nag maanaam mettiwul lu jëm ci yàlla mettiwul jaamu yàlla dafa yomb mettiwul ndax yàlla du teg kenn lu mu munul ñun nag ñoo jël yoon bu nu neex ñu jaar yéegi nag seytaan yi yoonam yi da koo defar ba mu rafet léegi nag mu ne fii la moo tax léeg-léeg nga dem bay bëgg a àgg nga jàdd léeg-léeg nga jóg rek jàdd te loolu lépp li ñu ko indil maanaam bañ di muslu ndax seytaan yi wax naa leen ci émission yu bari amul doole seytaan yi du dara amul doole ndax seytaan yi buy dugg ci yow maanaam ci keneen lay jaar seytaan du ñëw ci nit directement day ñëw jaar ci Mouhamed maanaam door a egsi ci man wala mu jaar ci Mouhamed gis nañ Moodu ak Mouhamed ñi nga ànd bu rafet. waa sëñ bi dogguma la ba tey waaye ndax tamit cat moom ñun dañu koo cëraleel ndax li tax may laaj loolu mooy ndax di nga dégg jamais di nga dégg mës nga dégg wala ñun duñ koy faral di dégg ci xeeti tubaab yeeg yooyu tey ci cat. existé wul ci ñoom tey boo leen ko doon wax expliquer leen réellement lan mooy cat day bizarre ci ñoom day drôle ci ñoom léegi ñun lan moo tax cat existé ci ñun lu duma teggi say wax parce que wax nga ni xeetu yonent bi am na ci ñoo xamante ni ñu ci bëri ci njabootu yonent bi cat moo leen faat waaye tey jii est-ce que kon ñenn ñi nga xamante ni gëmuñu ni cat am na est-ce que tey du dañuy xoolee côté boobu suñu xoolee ci tubaab yi ni loolu amu fa parce que da ngay gis tubaab boo xamante ni bu gisee lu rafet danaan waaw lii dafa rafet te après loolu da ngay gis day gën a yokku du am lu ci wàññeeku te man jàpp naa ni ñoom xamuñu ay léemoog yooyu noonu kon cat est-ce que du ñun lañ ko cërale. waaw xam nga jullit ak ku dul jullit bokkuñu àtte. benn. nee naa la adduna bi ba mu daj France moo ëpp jinne ci adduna bi ak Canada ndax damay dem ci dëkk yooyu yëpp ma lay wax nii dama fay dem adduna bi ba mu daj France moo ci ëpp ay jinne ak Canada soo xoolee France moo gën a stable ci adduna bi ñoo gën a organisé ci adduna bi mooy réew mi ñuy wax France doo fa dégg guerre doo fa dégg yenn yi te it seen mbir yëpp dañ koo teg ci yoon mais xoolal ña fay dem am na ñoo xam ne dañuy am ay kayit mais du ñu am dara lu ñu am mu yàqu tubaab yi jinne yi ñu ngi leen di jàpp cat mi ngi leen di jàpp waaye soo gisee tubaab tey ji bu toogoon maanaam bu toogoon léegi rek benn feebar dal ko maanaam lu mel ni feebaru télé nga dem ci tubaab yi li leen njëkk a wax mooy stress la même suñu médecins yi fii soo demee ci ñoom léegi nga am feebaru télé li lay njëkk a wax stress la moom la njëkk a wax.